asalaamaaleykum wa rahmatullah waa département de Mbacké commune bu Touba ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare seen mbokkum taalibe la Mbacké Dieng moo leen di nuyu di leen ziyaare ci turu Touba al Makhrouza reetet ndoxum Touba ginnaaw bi Sëriñ Muntaxa joxe ndigal kuréel gi di Touba al Makhrouza reetet ndoxum Touba tuddal leen reeteet wëlbati ko jox leen digal ci lépp lu jëm ci ndoxum naan ci ndoxum forage yi nga xam askan dañ koo soxla ñu ciy defi gëstu tey wax yàqu-yàqu yi ciy nekk ndax wax ay yàqu-yàqu taw feex lay doon ci ki bëgg a defar ci njiitul Serigne Moustapha Mbacké Doyoly ak Serigne Moustapha Bousso ak mboolem membre yi ñu àndal yépp tey jii nag ñun ñee yàlla dogal ñu dénk ñu communication Touba al Makhrouza reetet ndoxum Touba ñoo yëkkati suñuy kàddu ci ginnaaw bi ñu doon ñaan ak a sàkku Sénégal suñu borom def fi changement ci état bi fi nekk te man lu bari ci ndoxum Touba waaye doonte mënoon na wax ne kilifa gu mag gi daana def lépp lu man ndax at mu ci nekk daana fi may ay forage daana fi may ay climatiseurs ñu mën cee jël ñaari at yu mujj yi rek muy 2022 may na fi ñetti forage mooy forage bi nekk Daaru Xuddoos ci penku jumaa ji forage bi nekk biir jannatu ak forage bi nekk Touba Mbëbëreel may na fi 30 kilomètres tuyau ci 2022 ginnaaw loolu 2023 màggalug 2023 may na fi juróomi forage ak 30 kilomètres tuyau encore juróomi forage mooy bi ñu def ëllëgee ci penku ba ak bi ñu def Baxdaat ak bi ñu def Fatou Fata ak yeneen ñaar yi nga xam ñi ngi nekk à court waaye ñetti forage yooyu mu def ren ba léegi ñi muy waxee yéen doxagul ndax la tax doxagul mooy ñi mu koy teg seeni loxo ñoom ñoo amul woon yéene Touba am ndox ndax la ko waral mooy ñoom ci ndoxum Touba mi lañuy dund te ndox mi bu baaxee seen dund googu jàpp na dafay arrêté kon ñi ngi ñaanal Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am di président Ousmane Sonko ñi ngi leen di ñaanal suñu borom woyofal yan ci seen kaw waaye ñu leen di alerter ak di leen tàllal loxo ñu gën a bàyyi xel bu baax ministre bi ñuy dénk wàllu ndox mi ndax foofa la mbir mi commencé ci ministre bi la ginnaaw bi mu bàyyee xel ministre bi ñuy dénk wàllu ndoxum mu sell mi nga xam moom la askanu Sénégal di naan te Touba gën ci ràññeeku ci ñuy dund jafe-jafe ndox kon ñi ngi lancé appel tey ñaan président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi xel bu baax a baax ministre bi nga xam te ni ñoom lañ am yéene dénk ko lépp lu jëm ci ndox mu sell mi askanu Sénégal gépp war a jëfandikoo waaye ginnaaw loolu ñu ci sàkku président Ousmane Sonko mi premier ministre nga xam ne mboole ministre yépp ci moom la ñuy aju kuréel gii ñuy wax OFOR te mu nekk partenariat ak état bu Sénégal ñi ngi sàkku mu def ci ak taxaw seetlu gu wér rawatina bu dul Sénégal géppit diggante OFOR ci biir Touba ñi ngi ñaan mu def ci ay gëstu ndax feek OFOR mi ngi fi ci gëstu yi nu Sëñ Muntaxa sant te def ko moom lañ fas yéene teg ci taabal ji feek OFOR mi ngi ci Touba du mos a amum ndox ndax benn jëmmi OFOR ci boppam indi na fi lu mat fukki oto ak ñeent di jaay dëkk bi ndox voyage wu mu yóbbu di 15000 francs oto bi lu mu néew dina yóbbu 5 voyages ci journée bi di 75000 francs 75000 francs fois 14 oto dalay jox 900000 fois un mois dalay jox 27 millions te jëmmi ñi fi nekk diirub 5 ans yi wala 10 ans yi te amuñu benn solution bu ñu indi ci ndoxam Touba kenn ku nekk ñoom am na ñaari oto ba ci ñetti oto yoo xam ñi ngi jaay ndox ci biir dëkk bi ñuy def seen biir poos kon nag yow mi nga xam ne yaa war a jox askan wi ndox bu la leere ni am na benn business booy def ci biir ndox mi te business moom di la jural koom-koom buy dugg sa biir poos doo musa taxu pour askan wi am ndox
kon ñi ngi ñaan président Ousmane Sonko mi jiitu gouvernement bi di ñaan président Bassirou Diomaye Faye mi président de Sénégalais ñu bàyyi xel bu baax a baax OFOR ak taxawaayam ci biir Touba ñun waa Touba de li ñuy sàkku te xam ko ndax ginnaaw bi Sëñ Muntaxa joxe ndigal ni bu fi kenn politicien yépp kenn ñi mu fee woote benn ndaje ñun waa Touba Almakhroussa ñun ñoo desoon ci di koñ yi juróom-ñaar fukki quartier ak benn ci biir Touba bu ci nekk dem nañ fa dajale mbooloo wax ak ñoom waaye seen bëgg gépp ba tax ñëpp maase wooteel Bassirou Diomaye Faye du dara lu dul bëgg rek ñu jàppale leen ngir yàlla jëmmi Sëriñ Touba ba ñii fi nekk di saboote ndox mi ñu jële leen fi loolu mooy sakkuteefu mboolem ñi nga xamante ni Touba Almakhroussa dem na ci ñoom waxtaan ak ñoom yóbbante bi ñu yóbbante Touba Almakhroussa reete ndoxum Touba nag mooy nan ñaan yàlla changement am te ginnaaw bu changement amee ñi ngi sàkku ci Touba Almakhroussa comme ñoom seen kaddu fa mu joti kaddu askan wi mën na faa bañ a joti ñi ngi ñaan ci Touba Almakhroussa reete ndoxum Touba ñu ñaan état bu Sénégal ñii fi nekk yor seeni oto di jaay askan wi ndox nañ leen fi jëlee ak seeni oto te fexe ne forage yi baaxee ndax ñeent fukki forage ak benn ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba waaye benn forage bu mën na wax ni forage bii manquéwul dara lépp baax na amul ci dëkk bi nag ab tali may leen ndox ay bâtiment may leen ndox ay garab may leen ndox ay forage la leen di may ndox forage ba leen di may ndox nag forage bu baaxul yaa xayti fan la ndox di jóge te forage bi ñu ko war a defar mënuñu koo defar ndax bu ñu ko defaree seeni oto du jaay te bu seen oto jaayul duñ am xaalis bu ñu dugal seeni poos kon président Bassirou Diomaye Faye ma baamtu ko ñaari yoon di ca teg sa premier ministre Ousmane Sonko ñi ngi leen di ñaan na ngeen def liggéey bu am solo ci ndoxum Touba fan jeexale nag mooy at mu nekk président Macky Sall daana may fanweeri kilomètre teewoo ci biir dëkk bi depuis 2012 ba léegi waaye benn kilomètre bi gën a tut bu mu mës a gas ci dëkk bi amul bu ñëwee ab liste la ni jël séddoo ko dem jaay ko ci magasin sëñ Moustapha Mbacke Diwéli mi jiite kuréelu Touba Almakhroussa gii am na kilifa gu ko woo ni ko man damaa toog ba yàgg dañu woo ma ne ma demal ci magasin ba jël fa 900000 man leen mu doon ñu ñaari kilomètres yooyu la mayan waaye borom magasin ba lan koy jaayaat moo lay jox 900000 nga xam ne kon dañ koy séddoo di ko jaayaat nga xam ne ñaari kilomètres tiwo yoo xam ne tiwo 110 la lu mu gàtt mat na 2 millions nga jaay ko 900000 jëriñoo woo ko ba pare yàqal ko askan wi loolu lépp ñu ngi koy déy kii nga xam mooy ministre bu bees bii jiite gouvernement bi di Ousmane Sonko mu bàyyi ko xel bu baax a baax suñu audio bii nag ñi ngi ñaan képp koo xamante ni man ngaa fexe ba Bassirou Diomaye Faye jot ci man ngaa fexe ba président Ousmane Sonko jot ci na nga ko yónnee mu déglu ko ngir yàlla jëmmi Sëriñ Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.